jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. ñu daal di wax rek ci kàddu yi nga xam ni imam Ahmadou Makhtar Kanté daal dina ko yëkkati jagleel ko kile di Ousmane Sonko mu ni kon ci turu imam yi ak responsabilité yi nga xam ni rek am nañ ko jëm rek ci yàlla ñu ni kon ñoom ginnaaw gi tamit ña ngay xamal askanu Sénégal di ñaan Ousmane Sonko ngir mu dakkal xiifal gi nga xam ni jamono ji ma ngi koy def kilifa diine yi kilifa aada yi ak ñi nga xam ni ñoo fare ci politique bi ba ci société civile bi kon ñoo ngay daal di wëyal mbir moome ak ulema yi ngir nag ñu daal di rek mën a respecté lu nu mel ndax ña ngay xam ne ni kon imam yi ne xiifal boobe dafa xaram ndax fi mu nekk nii loolee l'islam nag mayu ko benn yoon ginnaaw kon xeex nag soo koy amal waroo rek daal di def sa vie en danger maanaam rek waroo def lenn loo xam ne rek dalay loofal wala dalay lompañal te loolee itam lu doy waar lay doon tax na kon ñu ni dañuy sàkku Ousmane Sonko seen rakk bi mu daal di doon mu teg lépp ci suuf ginnaaw nag militant yi xarit yi àndandoo yile ci li nga xam ne rek moom la ñuy doxee ndax wàllu wér-gu-yaramam boobee kon day xëy rek di gën a doy waar jamono ji lu jëm nag ci mbir mi ba tey mu ni kon nañu xamee Ousmane Sonko ginnaaw principe yi nga xam ne am na ko di défendre réew mi te mu bëgg ko loolu lam koy ñaan kay mooy muy rek daal di jàngum alxuraan ginnaaw nag mbir mi mu ni dañ koy fàttali nag mu taxaw rek ci situation bi nga xam ni moom moo am tey jilee ginnaaw liberté bañ ko xañ ak lu mu mën ci doon ak la nga xam ni moom lay rek daal di dund na wéttali ko alxuraanu karim bilee te di ko jàng rek te di ko wax saa su nekk ba tax na ñoom imam yi ñu ngay xam ni kon Ousmane Sonko fi mu nekk nii wàllu injustice bi nga xam ne jàpp na ni kon moom lay xeex ci réew mi rawatina nag lu jëm rek ci wàllu lislaam ba tax na ñu ngay ñaan yàlla kon mu daal di koy sàmm daal di koy jàppale waaye itam daal di rek sàmm famem ba ci Sénégal gilee kàddu yooyee imam Ahmadou Makhtar Kanté moo ko daal yëkkati ci turu imam yi lee